tout ce qu'on a fait, c'est légitime parce que c'est un droit de grève. Nous avons exécuté notre droit à la grève et nous sommes en train de suivre notre mot d'ordre parce que nous avons déclaré un mot d'ordre de 15 jours. Et nos camarades à qui nous avons envoyé rencontrer les autorités à Dakar sont toujours à Dakar pour rencontrer des autorités, nous suivre notre plantation pour essayer de trouver des solutions par rapport à ça. Mais ils nous obligent à faire court au moment où nos camarades sont à Dakar. Ils nous obligent, le colonel, ils nous obligent à faire court au moment que 13 de nos camarades sont à Dakar en train de suivre notre plan d'action. C'est eux-mêmes qui nous ont dit que la promotion est sacrée. Donc nous, on ne peut pas sacrifier nos camarades qui sont là-bas et venir faire cours au niveau de l'établissement. Voilà, ñun lu ñu njëkk a wax mooy nañu libérer suñu éléments yi ñu jàpp parce que il y a deux de nos éléments c'est des filles ay jigéen lañ leen jàpp fii au niveau de bu mouvement bi commencé. Pour dire que ñun bu ñu commencé grève ba léegi il y a de cela 2 semaines mais 2 semaines yi bu ñu commencé grève sandiwuñu xeer saagawuñu kenn élèves yi yëpp ñoo génn manko d'accord ci mouvement bi moo tax bu ñu ñëwee dañu ñëw directement à l'école ñu taxaw waxtaan la ñuy waxtaan ñu wax suñu mot d'ordre ñu wax suñu mot d'ordre suñu waxee suñu mot d'ordre ñun ñëpp respecté ko parce que dañoo yor mémorandum bu ñu réviser war koo soumettre aux autorités compétentes mais suñu kii mooy autorités yooyu bu ñu yóbbee foofu suñu mémorandum au lieu ñu waxtaan ci liy saafaral situation bi par rapport ak lu ñuy dund par rapport ak lu ñu bëgg par rapport ak insertion dans le corps des eaux et forêts et des parcs nationaux mais ay menaces rek lañ fa am te ñun tey ci bu ñu ñëwee le matin bu ñu ñëwee ci suba si dañoo ñëw fekk ci ay gendarme ñetti pick-up xaw ma 4 pick-up gendarme lañ fi fekk nous on s'était demandé bu fekkente ne ñun ay criminels lañu wala bu fekkente ne ay bandits lañ parce que ñun on est que ay élèves lañ ñun ay élèves seulement lañu yore suñu carte bu ñu sànni xeer bu ñu saaga kenn mais bu ñu ñëwee ñoom ñi préféré indi ay gendarme pour mu ñëw jàmmarloo ak ñun une situation que vraiment ñu ngi koy déplorer parce que ñun lii gënaluñu ñun lu ñu gënal mooy ñu régler situation bi mooy lan ñu dugal ñu fonction publique après la formation parce que mënuñoo def formation bu metti bu mel ni eaux et forêt parce que ay 30 000 20 000 inscrits ñooy def concours eaux et forêt bi ci région yëpp lañ koy def te eaux et forêt bi buñ koy jël école bi buñ koy jël centre bi buñ koy jël fii moins de 20 la ñuy jël moins de 20 yooyu ñoom ñooy def formation bi durant 3 ans boo defee pour sa 3 ans formation ba pare ñu ne la demal toog sa kër ñeneen ñi dañoo âgé alors que ils ont déjà suivi la formation donc fu mu toll nii mënuñoo dugg dans la fonction publique parce que bu ñuy def concours bi 30 ans lañ am recrutement amul balaa recrutement di am ils sont âgés am nañ 35 ans ñun li ñu bëgg mooy le recrutement direct des sortants de Djibélor école bi ñu changé statut bi parce que du école c'est un centre ñu changé statut bi def ko école comme tous les autres corps paramilitaires gendarmerie am na école police am na école douane am na école lu tax eaux et forêts doo am école ñun loolu lañu mënut a comprendre ba léegi alors que le rapport de la Cour des comptes waxoon na ni service eaux et forêts dafa manqué effectif ba pare ngay former ay élèves fii au niveau du centre de Djibélor ba pare boo leen paree ngeen bàyyi leen ñi dem seen yoon ñi dem chômer ji dans leur maison alors que le manque est partout. am ngeen 15 seen bi nekk Dakar mais ne moo leen tere jàng. voilà ñun bu ñu ñëwee tey fii si suba si les autorités yi nekk fii l'administration ñu bëgg ñoo imposer ñu rejoindre les salles parce que loolu imposer laa ko mën a waxee ñun moo tax ñu lànk ñu ne loolu mënul am parce que ñun dañoo yor mot d'ordre te dañoo am nos camarades ñoo xamante ne dañ leen yónni Dakar pour ñu mën a suivre suñu plan d'action nos camarades sont à Dakar ba léegi ñibbi seeguñu ñun mënuñu leen yónni à Dakar ba pare ñun ñu wàññeeku si ginnaaw ñëw di def cours loolu mënuñu ko def la promotion est sacrée ñoom ñoo ñu ko waxal fii ñun mënuñoo bokk mouvement ak ay nit ñu yónni leen Dakar pour des revendications ba pare ñun ñu continuer di defaat fii pour loolu mënuñu koo nangu moo taxoon mu indi gendarme fii ñun sandiwuñu gendarme taluñu loolu sax ñoom ñoo xëy fekk ñu fu ñu taxaw ñu ñëw taaluñu ay ñu ñëw sandi ñu ay gaz lacrymogène ñun ñu replié wu ñoo taxaw si forêt bi ñu continuer di taal ñu taal àll baa ngi nii ñoom ñoo ko taal seen gaz lacrymogène yi moo taal àll ba ñun ñu ngi nii il y a que des visages innocents ici il y a que des visages innocents ici
ñun lu ñu bëgg mooy ministre bi wax si ministre de l'environnement et de la transition écologique nee na moom mënu si dara parce que ay menaces lañ ñu jox ñun lu ñu bëgg mooy premier ministre wax ci situation bi président de la république ñu wax ci situation Djibélor bi parce que tout ce qui se passe ici c'est vraiment déplorable ñeneen ñi duñ ko wax sax mais nañ focus ci lu ñu bind suñu mémorandum bi mooy nañu recruter directement parce que on est formé on est des jeunes ñu ne on est à l'ère de jubal jubanti l'État est en train d'investir de l'argent pour ñu for la formation des jeunes donc mënuñoo former jeunes yi ba pare qui les laisse au chômage loolu moo nekkul yoon mënoo former ay nit ba pare ñu am compétence su liggéey qui les laisse au chômage état bi si ñëwum boppam mooy perte parce que ñun dañuy fay fii ay bourse ñu fay ay cahier avec tout cet investissement de l'État ñu ne la demal toog sa kër duñ la jël nga liggéey ñun lu ñuy réclamer lu simple la liggéey rek la ñuy réclamer et je pense que on est aussi légitime que tout un autre Sénégalais ñun lu ñu laaj mooy liggéey dugg dans la fonction publique comme tous les autres corps paramilitaires parce que suñu formation moo ko laaj suñu formation moo ko mérité la